Grav Record. You will understand too. Yo, salam jamu ko mbade ne gess ne yow ka sen febaru wap mo su jugo jikko yu fon salta rew dan ko ko djibal ciow na fex mbo bo bu dof de net netlo net khalatul yawal na xaj ba mu mbo lepp lepp lu nay ku ne xax bi dorna armal armé gessul pexé yu koy stopper sa bop djitu ci ni ngay sauver top sa njabot sa mbokk xamé waru garla ar ñepp sa yité taxaway citoyen model moy xex ngir sa rew médecin ba hôpital nga dol ba tam sa gox nga geew conscientiser même bu dé sa kër nga yambul xép du néw bul jaga kenn un mètre bul nuyu kenn ñoyam budul farata togal yam virus bi doxul gadem bun la téré ngir sa aaju dila ci door fofu le beut yam ku xey li jënt dépense ñewal sa galé rek tok das dem aduna ñepp la laal ñu mun ay fan et ça passe une bonne nouvelle remet fay na nan ko santé go respecte consigne médecin état et trust in god babu khaba nigga ñaari jump will understand ya xax bi na ton xexu ñepp raat bu ci gene sa bop docteur bi jël na risque sa wal daaj la ray virus bi raxas sa loxo ba mu set bu nuyo bu la kenn set couvre feu na nga respecté bu lawé du yam ci kenn xex bi na ton xexu ñepp raat bu ci gene sa bop docteur bi jël na risque sa wal daaj la ray virus bi raxas sa loxo ba mu set bu nuyo bu la kenn set couvre feu na nga respecté bu lawé du yam ci kenn.